jëfati yéen ñu ni topp suñu seen bii di Buzz Total TV ñu leen di wax ngeen wéy di abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mel na ki si nag fële di sa cité kër góor gi lan fa daan damm di gis bu Ousmane Sonko waree génn ay takk der yu bëri moom lan fa nemmeeku rek moo wër cercle fi nga xamante ne si ne moo di cité kër góor gi ñoom ñàkk ña ngay interdit ki nga xamante ne si ne moo di Ousmane Sonko mu génn gis na nag ki nga xamante si moo di Ousmane Sonko sepp otoom ak doomam mu wax na kat dafa waroon a jàngi mu yóbbu ko mais nag comme li mu doon tàmmoon di gis rek ba tey loolu lan fa nemmeeku mu xamal ko nag dañ la interdit pour nga génn foofu Ousmane Sonko nag maa ngi koy méttilu di ko naqarlu torop si li nga xamante ne si ne moom lañ ko interdit pour mu génn si quartier boobu di cité kër góor gi te ay takk der tere ko nag du ab siis du lenn nag ñu tere ko rek pour mu génn foofee Ousmane Sonko nag man koy méttilu di wax na nag doomam dafa waroon a jàngi nag ba tax na mu génnee ko sax di leen expliquer taxul nag ñu bàyyi ko benn yoon mu génn fa nga xamante ne si ne moo si quartier boobee di cité kër góor gi way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax di ngeen di taaxeerlu yeneen i xibaar